ربي المهين ملكت نفسي وساسة اللهين جاوت بالقرآن ربي المهين ملكت نفسي وساسة اللهين جاوت بالقرآن ربي المهين ملكت نفسي وساسة اللهين أعوذ من دنيا وزاد للجنان وانغاد لي هوى ولي سقى الجنان ولا لي الأبرار في أخرايا وانغاد لي بلا انتهى الغرايا رماني إلى الجنان نجيم ولسواي تسع الرجيم ترسعني العين والفجار كونوا بديع العالمين جاري أكرمني بديع بالكتاب وزنني عن جانب الخطاب لم يرهني إلى دخول جنة خير البصارة عليه منا لم يرهني سجر ولا وحيد وهم مري إلى الجنان عيد أفعلي ياسر المسون له حبا ولا إله إلا له هلالي الله وإنه البديع وغاد لي له بأنواع بديع براني خالق من سواه وغاد لي من لا يرى ثرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت تسعني الأقدار والمفاسد سلامتي من جانب الفاسد أكرمني له بذكره وما يختاره وليقاد وما وهبي الله كراما قرا وببقاء النبي سرا عباد ذي الجلال والإكرام لغلدان مراهب الكرام إلي قاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أسوق أبدا في كوني جرى البديع عجبا لكوني إن الذين من الإله يمسون غاب عني كوني وفيه فزت دلاني الله على الله بلا تغرري وأمري تقبلا خابت قلاتي مع المساد مسمني بلا كساد وغاني الباغي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم يرني ما باعني الله فلا ولا إله إلا الله
غربتي لدى الجزائر منير تربتي نزعني نور اللسان والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب تزيل ما ثبت للمصطفين أنا يميني عن أذى ومدفعين هداني الله وساسع اللعين إلى سوى عمري عبس المحيط هداني الله وساسع اللعين إلى سوى عمري عبس المحيط هداني الله وساسع اللعين بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Al Bassir yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di mbooleem umu islamique ñu ngi lay sant ñu ngi leen di gërëm di ñaan yàlla suñu borom defal ñëpp jàmm def ci réew mi jàmm defal ñëpp tawfiix tey jii ñoo ngi woon fii Touba Production Sekhawé TV en direct di am màggal gu ñuy amal boo xam ne nii sama maam lañ koy defal soxna Fatou Ba di ko defal waa juróom ju tedd jooje di Juma Samba Ba ak sama papa Ahmed Ka ñu leen di ñaanal tey jii nii ci Touba fii kër soxna Fatou Ba di ñaan suñu borom liñ fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu te ful ko di sant mbokk dëkkandoo yi fi teew yëpp ak mbokki jullit yi fi teew yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla suñu borom soxna Fatou Ba mii tey amal màggal gi yàlla guddal fanam lool te wéral cëram ba mboolem lu mu bëgg a liggéey ci lislaam suñu borom kattanal ko may ko mu mën ko àggale di sant sama yaay mi nga xam ne moom la nekkal ci kër gi ak samay mag ak samay rakk di sant ñëpp màggal gi nag dafa nekk loo xam ne nii soxna Fatou Ba moom moo ko commencé woon bu mu koy commencé ak loolu ak léegi tey yàgg na mun naa ne bu motul ñaar fukki at tamit jege na ko te bis bii kat wax dëgg yàlla bi ñu koy commencé woon rek café rek la doon tàngal wax dëgg yàlla mais gis nga rek li ñuy wax lu baax moom rek mu am solo te moom mat a def tey jii dem na ba fi mu toll nii waxuma la café mais ay nag lay tër di defal màggal waa juróom googu noonu kon xam na ne lu baax rek moo am solo léegi nag di ñaan yàlla rek mu gën ko man bu baax a baax bi at bu ñëw rek mu dàq bi ci des suñu borom ko wéral ko ñu ngi koy ñaanal daal suñu maam jooju daal yàlla guddal fanam lool te wéral ko wax dëgg la macha allah ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm bu baax a baax gis nañ taxawaayam bu baax. wasalaatu wasalaam alal asrafil mursalin Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk Sénégal mbokk yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi mbokk yi nekk réewum Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu tey wax ne am nañu mbégte nag bu ngeen gisee jataay bi xam ne tey jataay bu am solo la ndax ki nga xamante ni moo fondé jataay bi di sunu maam di sunu wayjur muy soxna maam Fatou Ba di nit koo xamante ni yàlla Serigne Touba ko ñor yàlla dogal nag wërsëgam mu man koo bokk ñëpp bokk ak jaamu yàlla yëpp tey nag ñu ngi ci ñaar fukkeelu it boo xamante ni dana def ay teraanga dana boole ñëpp di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy ay wayjuram muy baay ak ndey ak ñi nga xamante ni doomu aadama boo xamante yaa ngi jéggal daraje Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag mi ngi ñaanal ki nga xamante mooy Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér ndax Serigne Mountakha kat sagum ñëpp la maam Fatou Ba nee na mi ngi koy ñaanal di xalifa Baye Fall yi di ñaanal waa Daaru Musti di ñaanal képp koo xamante ni rek umma taraxe ba yaa nga fa doon xalifa mi ngi lay ñaanal Muhammad xam naa kàddu gi dama koy jël rek jébal ki nga xamante ne di suñu saw bàyyi du suñu nuyu dama koy njëkkee ci wolof bi ñëpp dégg ko di nuyu ñi nga xam ne ñi ñooy waa daayira bi fi ñëw wàll si ci mbirum jàng yi ñuy def nag su ma fàttewut 1993 la commencé ba léegi boobaak léegi nag yàgg na ñu di koy def ay café rek lañ daan def
mujj gi ñuy def leen ba fi mu ne ñu ngi koy yootu ba dem na ci na ci gëléem Fatou Ba mi nga xam nag moom moo ñu meññ moom amul lu mu ci lépp lu mu ci def mu ngi koy xeeb ci wàllu sant yàlla ak yoon bi ak sant le ko waajuram yi nga xam ne ñi ñoo jiitu ci barsàq di ko booleeg ñëpp nag ñoo xam ne ñi ñoom ñoo ko bokki wolof yi nga xam ne dëkk ak moom fi kenn koo xam ne kii yorut ko ci du wér daal di wax ci suñ bokki pël yi nga xam ne ñoom it teew si nañu fii hey wandira miɗen on calmino onon fof goto fof indema yettode mum hey miɗen on laara jammon hey mi onon kollitane wona manam ɗum ko gandanɗa hoore ma maire Faty Ba homo ɗum waɗa ɗum wona dental ngal gandanɗa ngal hoore ma ko yettude Allah e duwanade jimnaɓe mum e jimnaɓe kala juulɗo dawli toon omo ɗum ñagano Allah moƴƴere fa ɗum tagui kala mo gandanɗa hoore ma ari ɗo yettima jaarima heɗen hen jogui weltare nde ganduɗa hoore ma saabu guila ɗum fuɗɗa l'an 2013 ha joni guila nden ko kaafe en ya wara nayyi on wara gueeloɓe nden noon ala ko heddi ko wona jetteden ɗum Allah heɗen ñagano Allah ɓoyni ɗum yeeso meɗenen ɗo ɗum waɗa heɗen ñaagui Allah yo ɗum yaaru yeeso tani mumɓe fof wona hen ha goto mumen fof yiya hen hoore mo ganduɗa hoore ma waɗa ko ganduɗa hoore ma homo ɗum waɗatno ɓe ɓe ganduɗa ɓe dawli hen ɓe duwanone heɗen ñaago Allah yo Allah waɗɓe toon yurmede okka toon jaam mo ganduɗa hoore ma koko jelli jortaji mumen fa ɗum tagui ɓe ɗon noon kamen foof Faty Ba wi homo on salmina homo on jaara homo on yetta homo ñaago Allah kala guimmel ari ni no garduɗa ya hoore on a dow jamɓolo kala ganduɗa hino ɗo duwa enen fof en ɗum ndendu ndenden ɗum e julɓe Allah ɓe foof kam nden noon mi weeɗa Mourtala Sow mawnam kam ne ha joni homen joni jërëjëf Sow ci kàddu yooyu nga xamante ne jotal nga ko ci wàllu olof jotal ko ci li nga xamante ne mooy làkk wi ñu namp muy pulaar di làkk woo xamante ne boo ko toppee da nga ci mën a génn Cheikh Ahmadou Bamba Khadim ndax boo demee fii nga xamante ne mooy Jolof ay bokkam yëpp ay pulaar lañu pulaar nag di langue woo xamante ni langue wu yàlla riisal la nga wax ko ci olof wax ko ci pël te loolu lépp doon ak cant léegi nag ko muy kan Alaaji Modou Sow di sunu nijaay nga xamante ni ñi ko xamul bu ñu xamul tur yi dañ ko woowee pël RTS di nit koo xamante ne bis bu ne mi nga am ay émission di bégal ay bokkam di bégal ñi nga xamante ni ñoom la ko yàlla booleel waaw sëñ Mourtala kaddu gaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم en bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di nuyu bokki taalibe yi fi teew di nuyu daayira bi nga xam ne bii moom moo fi teew taxaw fi tey ba lii ñuy taxaw di waxe moo ko fi indi taxawu ko ba lépp sont di sant ñii nga xam ne ñi muy xale yu jigéen yi yéen a gis xale yu jigéen yi nii ñu toogee di jàng xasaayiti Cheikh Ahmadou Bamba nekk na loo xam ne nii lu rëy la lu riis la lu màgg la te ñii fi ne diggante la pël yi ak gone yi nga gis ñuy jàng fii ay pël yi ak olof yi juddoo fii ñoom dong ñoo dajaloo fii di tudd yàlla di jàng xasaayiti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu rek jar naa sant yàlla bu loolu passé noo ngi sant soxna Faty Ba mii di ko ñaan bu gudd di ko ñaanal nuyu rakkam ji topp naawam jaari ba mii ak sëtam yii fi toog kenn ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen xamal ne bés bii bés la boo xam ne bii bés bu màgg la bés bu rëy la Faty Ba mii ndax ba mu ko dalee def ak léegi bii yoon moo ci ñaar fukkeeli at ba mu ko dalee def ak léegi te boobaak léegi tànki kanam la am waaye amut yooyu gannaaw waaye nag la waral loolu mooy dëkkub sëñ Touba bii di taalibe sëñ Touba nga xam ne lépp loo fi yëkkati te dara taxul nga yëkkati ko lu dul yàlla ak yónnent bi ak jëmmi sëñ Touba loolee yaakaar naa ne tànki kanam lay am waaye du am tànki gannaaw mooy jëfam ji kon jëfam ji yàlla na yàgg yàlla na yàgg na waaye ñoo ngi ñaan mu yàgg lool te yàlla gën a guddal fanam rakkam ji nga xam ni moo topp ci gannaaw di rakkam na rëkk ci moom di jaari ba mi ak sëtam yi toog ak doom yeeg nun ñi nga xam ne ay rakkam lañu ak rakkam ji ci gannaawam ñoo ñëpp ak
kii Cukel mii ñu di ko wax Asta Sow ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax moom it taxawaayam ci soxna si ba mu tabbee ci loxoy soxna si ak léegi mi ngi ni ñàpp nekk ci gannaawam lu soxna si bëgg mi ngi ko bëggale lu soxna si bañ mi ngi ko bañale di ànd ak moom di jëfalanteeg moom kon yal na yàlla guddal fanam moom it ak njabootam ak ñëpp ak sët yeeg doom yeeg ñëpp jërë ngeen jëf wax mu ne su ko du jeex dañ koy doog rek yemale ko noonu maanaam li duuf ci naaw yi lépp xëjul ci li jërëjëf. jërëjëf Serigne Mourtala ci kaddu yi léegi xamante da nga ko wax ni kaddu yéene la waaye nag kuy ñaanal sa bopp doo tàyyi maam Faty ba noonu rek la war a mel nit day jël ak baax ci ay way juróom te ñi ko xam dëgg-dëgg man nañoo maam Faty ba muy dox ci soxla su doomu aadama lay dox kon dañuy ñaan yàlla yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil di jël na kaddu di sëtam muy guro mi nga xamante ni maam sa yaaya kon guro bismillah. asalaamaaleykum mbooloo maa ngi di leen siyaar di leen wàccuwaay maa ngi ñaan yàlla nag sama kaddu gi fekk leen si jàmm di sant sama maam mi too di sant samay rakk di leen xamal ne màggal gii ñu ngi ciy am mbégte am ci ngërëm di leen di yéen ñëpp ndaxte maam Faty ba màggalam gii du tey démb la woon di liggéeyam la maa ngi nuyu waa Kër Ñang suñu wasila ci sëñ Ñang ba ci sëñ Moodu Ñang ñoom maa ndaxte lii lépp si ñoom la ñooy waa Touba Daaru Marnaan fii maa ngi di leen gërëm ñëw di ñaanal sama maam mi yal na yàlla guddal fanam te wéral cëram mboolem seen ku ñëw fii diigaan lobbudu fu waay jóge rek maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di delluwaat mbokk yi nag sama mbokk di ñaanal yàlla defal leen jàmm waa daayira sant yéen la ndax daayira bi rek ngeen jóg ko ci Mamadou Diagne ak ñi mu àndal maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant mboolem seen ku ñëw fii rek ku fi ñëw yal na la yàlla delloo ci sa nekk ci jàmm ak salaam kontaan naa bu baax.